Dibiterie Uba, pour la première fois, dibiterie professionnalisée. Professionnel u ndawal mosoo ko dégg de am suñu marinade bopp am suñu cafka bopp am suñu secret bopp na nga xamee ni noonu la McDonald amee ay secret noonu la dibiterie Uba amee ay secret dibi Uba saaf yàpp Uba méchoui Uba poulet Uba pigeon Uba pintade Uba bool Uba kaay ma wax la fa dibi safe mooy 77 629 00 00 fa saaf yàpp neexee mooy 77 633 57 57 fa méchoui neexee mooy dibiterie Uba fa poulet neexee mooy dibiterie Uba te nag kaay ma wax la dibiterie Uba commandeel ñu livrer la fa nga ne bu la neexee tamit nga toog sa kër Korité defal say commande Tabaski defal say commande boo amee xew defal say commande booy dalal ay nit defal say commande nga xam ne dibiterie Uba dalay defaral méchoui bu toog doo defar dara dibiterie Uba livré la cay Uba moo jaaxal réew mi. jërëjëf Mame Ali di am mbégte rek ak contentement bu baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221 ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne di dalal ay ndaanaan waaye tey nag ma toog ak ndaanaan doo xamante ne yaakaar naa ni dootuñu ko présenté sénégalais ndax it bégal bi nga xamante ne mi ngi leen di koy bégal waaye bokkoon nag ci ñi nga xamante ne jamono ji ñooñu doon bégal ci week-end bi nga xamante ne moom la ñu génn doon toggal sénégalais waaye aussi ànd booloo bokk ndey ak baay ci li nga xamante ne rek saa su ne moom la Sénégal xam ci xar kanamam ñoom it ñu wane ko dund ko te nag ma seet si nag sama beneen sista boo xamante ne sénégalais yu bëri ñu ngi doon xaar mu toggal leen mbaxalu mbaari waaye nag dafa ñëw wane boppam jël troisième ndiku laa seet si sama sista bég naa bu baax a baax tey ci dalal la. waaw asalaamaaleykum yéen waa Sénégal Buzz maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sant di nuyu waa Géejawaay gi ma yeewoo nuyu sama yaay di nuyu sama famille di nuyu suñu waa kër yëpp di nuyu sama xarit di nuyu sama doomu ndey Dabakara koo xam ne ba mu jàppee ba tey bàyyiwut heure ma tourné gis ko sama wet di nuyu waa Massa Ndiarème fii ma defee émission bi li may wax saa su ne sama yaay fii la jaayee géej gi fii la defee lépp waaw di nuyu nag doomam Bousso mi nga xam ne moo ne sama yaay nee ko bu xëyatee na bàyyi tëdd nelaw yi di ñëw di liggéey si place bi mu def ko comme place am di nuyu waa Massa Ndiarème yëpp di leen sant amaana moo tax tey fii ngeen ma fekk ma commencé xëy si di liggéey waaw Bousso sama mag bëgg sama yaay jël sama yaay di ko wax ay problème am ak yëppam nga ma bàyyi di nelaw boo xëyee del ñëw di liggéey ba ngay am sa yëfu bopp. macha allah ñu koy nuyu bu baax a baax moom suñu maman Bousso waaye comme ni ma koy waxee rek tey waxtaan bi dañu koy doore rek ci actualité bi nga xamante ni fan yi yéen a ngi ci doon bégal sénégalais naka togg gi. waa togg bi yomb na parce que loo xam ni man dama ko miis ndax nee naa leen togg bi nekkul ci man problème parce que tubaab moo gën a compliqué ndax ba may def sama examen d'état cuisine loolu moo gënoon metti ndax da ngay doon théorie pratique def entretien loolu kon man togg jaaxaluma loo xam ni concurrent la maak samay morom mais doon naa ci xalaatee lu ne parce que man dama demoon Gambie biñ ko annulé ndax affaire Sonko yi dama ñibbi si tag Sali Babel woo ma ne ma ndi ko foo nekk dañ lay indi sa dépense ma bëggoon a bàyyi ba ci yàgg ma xalaat ne tem ma arrêté ne duma bokk ñu ne kon kii dafa daw wala est-ce que mun na togg wala ci réseaux sociaux yi kese wax kese la mu ne ci laa accepté ñu ñëw sama kër mère indil ma dépense bi sama kër famille. naka nga waajee li nga xamante ni tamit moo di togg gi nga waroon fa dem daja fa ak ay ndaanaan yoo xamante ne saa su ne yaa ngi leen dégg ci internet bi kii naan lii laa mën kii naa mën naa lii kii naa mën naa lii nga war a dajeek ñoom. wax dëgg fa yàlla bu ma nee tiituma damay fen def naa ak ay nit émission mais waxuma ko bu ma nee la tiituma woon damay fen parce que tiit bi mooy lan wóolu naa sama bopp mun naa togg damaa tëdd ba guddi ma xalaat ma ne man xaw ma à peu près ñaata lañ may jox dépense te nit liñ naan wax sa baaxu moroom wàññiwul dara sa baax xaw ma ni ko olof di waxee dama tiit ma ne man ñoom ñëpp bokk ci ñoo ma ëpp moyen ñoom ñëpp am nañ boutique am nañ xaalis man awma dara kan moo ma war a jàppale ak tamit di xaar naan en ce moment xaw ma tamit ñaata lañ may jox dépense ba ma tiit ma ne mais yàlla baax na dénk naa sama bopp borom daaru ak sama yaay
après ci lañ ma joxee dépense bi jox ma wéef 100 000 affaire bi tas bañ ma ko joxee sax dama jëkkati woon 10 000 lépp sama yaay jënd boisson ak yooyu ma des 90 000 ma tiit ma ne sama xarit ne ko Daba Kara mu ma ne ko Daba lii lan laay mën a toggee lii ne ko Daba man est-ce que du ma bàyyi wéevaat leen seen xaalis ut 10 000 teg ci ndax ñoom ñëpp ñoo ma ëpp moyenne. kon togg bi da nga si doon tiit ci wàllu moyenne. kon togg aussi togg moyen la. non dama doon tiit parce que dañoo ne woon ku nekk mbana ngay togg xaw ma woon ban plat mais sóoruma woon sax 100 000 naaj togg mbaxal samay xarit na ma toggal pay laa mais leen man damaa yor mais yàlla baax na am samay nit ma wax leen ko ma dem ndugg yeewu lande ma dem ndugg pay laa ndugg sonn ci débrouiller far ci la ma kati woowee doomu biisu ngoone bi ne ma ndiku looy togg ma ne ko man pay laa mu ne ma noonoo waroo togg pay laa mbaxal nga war a togg xale yi nee nañ mbaxalu mbaari bi mbaxalu xottu biteel bi lañ bëgg ma ne ko mais man ndugg naa ba pare mu ne ma xanaa liiroo woon audio yi ma ne ko non man dama demoon Gambie xaw ma luñ wax kon dèjà xam ngeen ni man ak sans moyen nag yooyu dama def 2 ndugg laa defoon après ginaar yi ma jëndoon fruits de mer yeeg yëpp ma bàyyi ko sama kër yaay ma may ko foofu sama tataay yiy togg débrouiller jël xar entier bi def samay débat de taqale jël li ma am yóbbaale samay matériel samay palaat samay ustensiles de cuisine yëpp ma yóbbu samay torchon yóbbu samay gants yëpp waaw dem ne yàlla baax na ma jiitu fa ñëw ay 7 heures pile toog. bi nga dugg see ngeen war a togg nag gis nañ li nga xamante ne aussi juge yëpp boole nañ ko ci résultat yi mais togg gi jaxasoo na de bi résultat yi génnee. kii nee na maa mën kii ne mënuma kii ne mën après clashante bi ci biir internet bi naka ngeen ko doon. waaw classante bi boo xoolee man di ko wax dëgg fa yàlla classuma kenn parce que mën bi ci réew mi dafa bëri tey boo xoolee ticket lan la doon wax seetaan naa man ñoom ñëpp ko ci classe damay lire mais duma la tontu ticket lan la waxoon xale yu jigéen yuy dox ba seen tëstanu tànk yi tilim ñooñu mënuñu maa gaño ñi nga xam ne duñ nelaw mais wax dëgg fa yàlla man classam kese laa dégg Maam Ndiaye moom da doon kaf naan ndiku de ak Mami Cobra ñooyam tem ndiku dem fa moom ba war a ñulug di togg naan Babacar yee lii wëg lii moom daf ma doon mbalak moom sama mag la waaw mais ñoom gis nga nit tey yàlla du ko may victoire am nga koy saltel da ngay nangu ndax parce que tey ku nekk am nga say défaut ñoom ci biir ñoo ngi classante man du ma fen ku wax ma la Pendo mérité na victoire ndax Pendo demu tiri mbiri mi toog na ci wetu cinam kuy togg doo sori sa cin Mami Cobra tourné naa nii samay bët gis naa ay léjumam gis naa ay jënam ponkal na toll ni man loolu dama koy wax man tamit mënuma critiquer lekk kenn dew ma waañu kenn li ma gis tamit laax lu ma gisul wax ba ma fa njëkkee egsi Adjimas moo fa ñëw 2e ba mu ñëwee takk def togam mel ni chef cuisine takk tabourier pare daal di jël butéelu saafaraam di wis ba mu wisee far ñëw ñu ne ko fii nga dugg du sa kii du sa waañ. kon loolu lépp amoon na ci togg gi ay wis. waaw mu daan ne ma yow sama rakk nga kon demal nga jël fee ndax wis naa ko nga jël pee ma ne ko non man damay toog ba tata biisu ngoone ñëw ne ma fee nga moom ma soog a dem. mais man du ma waxal nit gisal naa ko lii ba mu koy def te fekkewu ma parce que soriwu ma sama waañ déplacé wu wax dëgg ñoom nag ñooy classante seen biir. mais loo xam ni compétition la foo kafree am na loo xam ni jaru ko quoi. ku nekk di yàq sa morom naan lii wam ba laa léewam ba lee non man lu ma gis teg sama bët laa lu ma gisul gisuma ko. kàddu yooyu nekkul kàddu tooñanteeg farsante pour bégal Sénégal. waaw xam nga am na ñoo xam tey ñoo ngi koy jàppee bég am na koo xam ne tey mën na am ci ñoom buy wax moo ngi waxee aal. am koo xam ni tamit kaf la ko jëlee ba muy wax xam nga man Maam Ndiaye ngi nii lu mu wax ne ñu ndikoo ngi nii ndekete day doflu ndekete dofut ndiku tey ba muy ñëw bënnam yéeg persi ngi jaaroo mi yëpp la demoon te dagg on xam nga kooku man day wax ma xam ni li mu gis ci man la wax Pendo tam boo waxee mu ne ndekete yaru na ku yaru la lii wëg lii wax mais diw tamit naan diw mérito wut lii wëg lii ndax lii wëg lii mais nit tamit da nga koy nangul lim doon man dugguma ci waañu kenn dem di yërlu naan lii wëg lii la def man yu bëri sax après bi mu passé laa ko gis nii ci réseaux sociaux yi ñin ñi di ko wax ma gis ne kon kii lii wëg lii la def toggam wala kii lii wëg lii mais seetlu ma nit. ñi nga xamante ne moom ñoom toog nañ seen bopp na ñoom ñàkk hygiène moo tax ñu jël ndaare moom nag waaw parce que man am na ñoo xam ni. ñàkk hygiène amoon na gis naa ko fa bien sûr parce que yow nooy ñëwee di togg
jëndoo sax bale yu sew-sewaan yooyu ngay perte jënd ay peel sachet poubelle indi ko léjum yi indi woo gant nga trembler léjum doo ko trembler bu yàgg ci ndox mais xool li léjum yi épicé say léjum trembler ko lu yàgg ci ndox di wax ginaar yi di wadd fii ci suuf ngay for di yëkkati waat mel ni ku nekk mbëbës pour lan jëndoo gant jëndoo dara gant da war a dem pharmacie paquetu gant 6000 nga jënd sa gant lépp ngay ñaan te yow waa 2S dañ laa jox dépense bu doy amoo lii may ma lii palaat yi ngay yàqee sax indi woo ko man ñoom bu wax dee am mënoon naa toog di wax presque kenn kese laa ci àll ñoom ñëpp maa leen àll palaat bi ñu yàqee palaat bi ñu présenté seen lekk yi seen añ yi ticket moomu kudd yi ñuy lekkee man maa ko àll 20 kudd barki borom daaru 20 kudd yi ñuy lekkee kon moom bu toogoon pere tegal membre désiré yi lu ñuy dankee loxo moom ku nekk waroon na ma classe sëf moom wala muy wax da ngaa dégg Mamy Cobra wax ci man da ngaa dégg Mame Ndiaye sama wax ci man waxuñu Pendo da ngaa dégg mu wax waxut Adjimas crevette am yaa ngi noonu nëpp sama wet la ko tegoon ak fruits de mer yi waaw xam nga moom wax na ko sama wet la ko teg voilà te waxuma suñu waañi maag moom ñoo takkaloo man classe uma kenn te pourtant ñoom ñoo ngi classe ndaara bi léegi ñooy xas ki jël 3e. waaw ndaara bi di xas ki jël 3e ki jël 3e moo ngi toog ci ruqam di def li muy def boole pat ak organisé. kon Tické moom warul jooy fenn mën a togg sa kanam. waaw warul jooy moom moo doon wax de moom moo toog ci réseaux sociaux bi di mbaraju rek di wax. ay ñuy wëg ñii duñ ma gañe ay ñuy wëg lii laa wëg lii boo leen bëggee ngeen dem VAR moo fi toog man kenn déggut ba compétition amoo ma tëkku kenn naan man bu boobaa lii wëg lii laay def na ma toog rek noppi. voilà. mais tamit ñi jël ay gloria ak suukar yi ci biir togg gi tamit loolu tamit loo ci xalaat. waaw parce que maam dafa waroon a sóoraale diabétique dèjà yow ceeb rek dafa am gom te dafa am sucre amigon bi nekk ci ceeb mooy loolu ceeb dafa am gom mais peut-être xamul peut-être gis nga waañ bu bëree ay nit ak ay jigéen ku nekk day indi xam-xam maa gën a xam ku nekk day indi maa la gën a xam kii danaan defal lii kii naan dolli fii ku nekk moo tax gis nga togg da ngay limiter quantité bi cafka bi nga teg assaisonnement yi nii teg sel nii teg poobar nii teg kaani ku bëgg mu assaisonnel boppam valeur mu xool goût bu ko neex goût bu muy obtenir mais waañ bu bëree ay nit ku nekk naan la defal lii defal laa Tické ba muy ñëw super la indi super a nekk ci biir waañam super Tické Laobé super lay indi déggoo ma équipe nationale ak remplaçant la indi super maanaam la duy ba mu fees pour togg ci biir waañ boobu nan lay amee espace loxo bu nekk ku nekk di jàmb te lekk ci biir lay dem. plat bi mu togg xam nga ko jaw jug. caw jur xaw ma caw jur waaw. mais tibbal na ma nag nee na ma plat Laobé mais gis naa ba mu ñëwee foofu ba ma ko tibbalee ndax man ñoom ñëpp laa tibbal ba mu pare ba ma tibbalee ba mu ñëwee dama ne lii lan la ñu ne lii mooy li Tické doon togg mais soble saa ngi ñor ba rappaj waaw mel ni dama daabu dog soos soble bi mais lekk day présentable nga harmonie ko nga xool ko nga mën kaa lekk. bu mérité moom. waaw moom moo fi doon wax de ne bu toggee dina téye ci nu ñëpp ba ci nu kenn du ñoral moom mooy ñoral yàlla suñu borom moo ngi nii borom mbaar mi waaw moo gis lépp. wax na ko nag ci ay kàddoom ndax nee na bi mu ñëwee nuyu na ñëpp yow dugg na si baas yëpp mais yow dalaa nuyu ndax ñemew la. non nuyu na ñëpp man ñeme na day mbalak Tické maag moom sorewut aseg naa ak yëmbal xamante nañ moom avant TikTok lañ xamante ndeysaan muy fecc sama frère transitaire bi doon xew ñëwoon di fecc wax dëgg fa yàlla man avant TikTok xamante nañ moom xam naa ne daf may classe di ma sànni xeer. macha allah mais ñu tëjee point boobu noonu rek ci jàmm ji nga xamante ni aussi am ngeen ko lépp rek bëgg booloowaat bokk day ak baay naka nga gisee initiative bi Bijou def. waaw loolu lu rafet la Bijou Ngoné dafa def lu rafet ndax waxoon naa leen ko fi ba ma nekkee gàmm ma def live may leen bàyyi leen bu nit tey Mame Ndiaye waxee waxam ñu dagg photo Mamy Cobra collage ko site internet ndaw yi ne Mamy Cobra kaay wuy Mame Ndiaye yow lay waxal Mame Ndiaye tëbee fee commencé di wax li nga ma waxal li nga ma liiwal non non loolu dañ ko war a interdit nit bu la waxalee dara wala nit ñëw ne diw moo waxal li benn site bind ko wala kenn collage ko yor nga numéro Pendo wala nga yor numéro Tické doo yëgati nga woo Tické ne ko li ma gis yaa ko wax Tické école siral la nga xam léegi nag ñooñu di toog di xaar nga leen di tontu wala pour nga bëgg leen def leen bu boobaa da ngay rusloo say noonu mais nit day tëb rek bi ni ñu ne diw say fan si ñëw télécharger vidéo bi ndi ko foo nekk kaay wuyu lii la Mame Ndiaye wax ci yow wala lii la Mamy Cobra wax ci yow man ma génn
te du ma comprendre tontu loolu yaa ngi may topp katukaay liñ bëgg loolu ñoom ñoo war a am xel di xalaat loolu moo fi war a jeex ñun ñëpp ñoo far ñoom ñëpp dañuy déggante téléphone seen biir moo tax man bu ñuy classante di histoire nit ne ma doo génn ñoo xam man ko man aw ma cee kenn problème wax dëgg fa yàlla aw ma cee kenn problème wax. macha allah loolu am na solo loolu Mame Ali ci li nga xamante ne aussi dooree nañu ko suñu waxtaan ak Ndiku lépp rek bokkoon ci bégal sénégalais waaye nag. Dibiterie Uba pour la première fois dibiterie professionnalisée professionnel lu ndawal mosoo ko dégg de am suñu marinade bopp am suñu cafka bopp am suñu secret bopp na nga xamee ni noonu la McDonald amee ay secret noonu la dibiterie Uba amee ay secret dibi Uba saaf yàpp Uba méchoui Uba poulet Uba pigeon Uba pintade Uba bool Uba kaay ma wax la fa dibi safe mooy 77 629 00 00 fa saaf yàpp neexee mooy 77 633 57 57 fa méchoui neexee mooy dibiterie Uba fa poulet neexee mooy dibiterie Uba te nag kaay ma wax la dibiterie Uba commandeel ñu livrer la fa nga ne bu la neexee tamit nga toog sa kër Korité defal say commande Tabaski defal say commande boo amee xew defal say commande booy dalal ay nit defal say commande nga xam ne dibiterie Uba dalay defaral méchoui bu toog doo defar dara dibiterie Uba livré la cay Uba moo jaaxal réew mi.